tey ñu ngi ànd ak tey ci final bi rek ñu ngi moom rek. yaa ngi nii sëñ bi naa rek waaye lii lu mu doon nii. xanaa waayam si final bi rek. final bi tey rek. boo jaayee foofu dem gàttal ba suñu lion yi. waaw bu dee pare bu dee taxaw waaye lii moom da ngeen koy baaxee gis final bi maye. dañ koy maye gratuit. gratuit rek final bi yéen gëm ngeen Sénégal la. Sénégal kese confiance. macha allah waaw jërëjëf mbokk yi waaw li wàll la tey tey ñaata bëgg nga comme loolu c'est le plus. 5 sol yi xër ngeen de. ngeen ci kër gi rek. match bi tey. waaw waaw li ci xaarul dara lu dul gagné rek. gagné rek. ndam lu rëy laa la wax. Sénégal door na Égypte 2-0 yu taxaw. li taxaw. amul maye dara ñun daal di ko def mel ni bëgg ngeen ko te yàqam ngeen ko lool. dañ ka waxuma laa yàkkam dañ koo xiif ñun namuñu dara lu dul coupe. lu dul coupe rek soxla ñu ay final ay kii nañu gagné am jàmm Sénégal waaw dëkk bi neex ñu féete ko mu jeex. ndeysaan yal na ko yàlla def. bilaay wala xam ne xol ngay waxee. est-ce que dañoo namu coupe ñun Sénégal. sama jamono jëloon ma ne seen yaram tàng na. suñu yaram waaw yoo xamoon dara sax. day xaar tey. Sénégal rek Sénégal lu mu war a indi. waaw kàlla kàlla ba yor coupe bi. ay waay yow ku sa zoo. ku sa zoo. Mané alors Sadio Mané jëlal ma sama doom ji nee na Mané dégg nga li yow daal loolu ngay xaar si ñoom. acca ñaanal zoo yi. yàlla Sénégal dugal amiin waaye. man Seydou. daa jël ginnaaw waaw yàlla piqué. yow de la Teranga. ñu naan ko Coolof kay na Ndiaye benn baa ngi nii. naa la. man nag damay jëm damay si yaa ngi ñëpp di doon la tey. waaw di fo di si fo rek waa di xàppi tamit macha allah. nekk ci final bi. kontaan rek. di xaar lan. billaay di xaar ndam rek. coupe bi. am lu rëy kay. 4-0. sama kay maa jëlee mooy nee na 4-0 rek la bëgg. dañuy defee nag. doo ma ci def balaa ngay daal parce que man damaa yàq. ay ca bon sama kay maa jëlee ci laa bokk damay supporter ay sama réew ay. ay ca defal loolu ah. waaye lii la la di. filmel ginnaaw mayo bi. ñaana ma Gana Gueye. dégg nga lii waaye ay Gana Gueye eggali ma tatouage bi eggali. defal naa Gana Gueye gars yi defal naa. doon na ma ko ruus tracé ma tracé ma. kan la ma xew yow. lan sama cameraman jëlal ma ni damay supporter ba mu neex nag suñu réew lañ neex. IB soirée la. avec IV rek lépp du fay. dafa ma ci tuwaat ma bàyyi de ba ñaama Guinée la bëgguma ko ñaama Guinée amul étoile. yaa nga ja. ñu ne ma maa ngi si biir Sénégal. yaa ngi ja yow yóbbu ma Guinée ba ma fa. ne ko Guinée de ko ñaata bi nga soxla tey waxal ko. tey. ñu ko amee baax na ñu ko baax comme ni ñu ko tàmmee. ñu ko amee baax na. waaw dañ koy ñëw rek. saa bi incha allah day ñëw. ci tëtuwaay ci banderole bi. waaw. Égypte am na 7 groupes dañoo war a may benn. waaw leer na de. waaw li leer na de. jàll si góor ñi ñaan ci am benn étoile ndax ñu jël ko ren. yàlla jàll si rek dañu may ko rek yàlla bi la turañ la ñaan rek turañ la ñaan Kañu mbaa dee rek ñaanal jàkkaarloo waaw loolu ñaka di peña mooy suñu nag waaw ñu fi bëgg seen bopp am
dañuy ñaan rek Sadio Mané macha Allah waay waay ay waay sama xale yaa ngi nee na Sénégal nee na ñëw lu ñu mën a am rek Sénégal mën a ko gën te yàlla tax ay waay léegi ñaan suñu borom amiin amiin kontaan naa ci yéen Sénégal ñoo yàq bu ma tàmbale ba ñu def seen mëne kontaan lay xaar Mio la waa bi ñoom ngay jàngal ay ca ko dara xew no billahi barki la ilaha illallah inshallah ba ma ne lii moom lan la lii suñu jàmbaar waaw indi ñu ci biir rek loolu rek ñu dem aéroport waaw ñun comme ñu bëgg nag dañuy sport gañe rek loolu dafa leer moom nee na gañe rek la bëgg macha allah bu ko defee ñu doxoon fi rek ci kanam ñu xoolaat dina ambiance ndax tey ku xool li tey xol sedd na dara yeeg xale yeeg ba ci xale yu ndaw mayo yëpp moom dara macha allah Sénégal la wax de fii nekk Sénégal tey la baax sa gay na dem ba jeex ñii di lu coupe bi nga yokkaat de dafa beneen waaye lii na fi ay yokkal la baax man bëgg naa lii de étoile bu nekk yow waa kay yow moom yow kenn yow léegi da ngay man bëgg naa ku def sa couleur def ci étoile jeex na tàkk yéen sa couleur